Assalamu alaikum wa rahmatullah. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre et vos collaborateurs, mes chers collègues patriotes, je vous dis bonsoir. Monsieur le Ministre, Sénégal léegi jommi amul heure bu ne ngay jommi ñun dañ ñoo tëj torturer ñu dóor ñu traité ñu de tous les noms d'oiseaux tëj ñu ba ñu neex leen ñu def seen amnistie tijji ñu ba tey gisuñu jugé wuñu defuñu ñu dara ndax mu loolu moom moo leen arrangé tey monsieur Azer bu taxawee fii ni day protéger étudiants yi daf may jaaxal ndax ñun 2021 ba 2024 lu ne daj nañ ko te mosuñu leen a dégg ñu wax bu ñu taalee dëkk bi ba mu tàng ñu daw làqatu ci hôtel yi ba mu am 3 jours ñu ñëwaat toog Francis universitaire ku jaar université xam nga ni étudiants yi dañ ko mus a xeex yow nag tu es un homme de droit xam nañ la tu es vous êtes un grand patriote loolu dañu bëggoon nga jàppale ñu ci et à travers toutes les universités du Sénégal Francis universitaire lu ñu bëgg la lu war a am la bu ñu gisee force de l'ordre yi dugg fa ñun ñi fa nekkatul sax dañuy tiit parce que dañuy xam ni ça va mal finir loolu benn point la beneen bi moom mooy l'insécurité dans la banlieue duma ko détailler parce que temps bi bëriwul arena bi indil nañu coow indil nañu problème parce que à chaque fois su làmb amee ñun la veille la ñuy préparé wu kenn dootul nangoo génn da ngay génn jaar ak sa oto sax devant le stade dañuy ubbi sa oto agressé la insécurité boobu moo am ci banlieue bi ñu bëgg nag loo ci def doyul avec les navétanes aussi. Ensuite monsieur le ministre man dama gis agence de sécurité yi nga xam ne ils sont plus utilisés dans les sociétés privées dama yaakaar ne bu ñuy wax ne nit dafa war a garder dafa war a nekk nit ku am kàttan ba pare nekk jeune mais dafay am ñoo xam ne dañuy dem ba retraité door a dem nekk ay gardien bu ñuy dem dinañu gàddu jaasi dinañu gàddu paaka dinañu gàddu kuur lu ne dañu koy gàddu seen jabar yi sax dañuy toog ci ne ndax dañuy yaakaar ne duñu dellu si parce que insécurité bi am cambriolage yeeg sàcc yi yépp par guddi lay am soo duggee si zone industrielle bi di nga ko gis man nag dama ne xëy na état ak agence yooyu amuñu problème mais agence yooyu dañu am problème ak seen employé yi niñ leen di rémunérer baaxul liñ leen di fay tuuti na te dañu am njaboot amuñu protection sociale caisse de sécurité sociale amuñu ko ñu bëggoon loolu yépp ngeen taxaw si ngeen def fi benn suivi ak benn contrôle boo xamante ni ñoom dinañ ci mën a gis seen bopp parce que dañuy wax ne armée am na ci ñoo xam ne dañuy retraité à l'âge de 45 ans te bu ñu paree foofu la ñuy dem te li ñu leen di fay dafa néew man nekk naa ci privé ñu nekk ci ay poste mais parfois ñi nga xam ne ñooy nekk ay clients di ñëw di jënd marchandise wala dara ñooy génn sax am lu ñu leen jox pour ñu soulager aussi le 10 la ñuy fayeeku balaa le 20 seen xaalis jeex na parce que dafa doyul yooyu def leen ci ay audit ngeen xool noonu leen di war a mën a jàppalee parce que il y va de leur dignité et comme on a dit rupture on a dit capital humain équité loolu yépp dafay war a nekk loo xam ne dañu ko war a dëggal ba sénégalais bu ne gis boppam. Je vous remercie. Merci beaucoup. Amadou Lamine Diouf, vous avez la parole. Alassane Niang se prépare. C'est bon. Bismillah. Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Merci, Président. Mesdames, Messieurs les ministres et secrétaires d'État ak seen collaborateurs ñu ngi leen di dalal jàmm ci turu bépp collègue bu fi nekk. Monsieur le ministre, xam naa rek connaissant votre background ak votre savoir-vivre, faire et être, xel dina dal ci mbànqaas yi nga denc. Man nag dina ñëw ci benn ponk boo xam ne daf ma soxal lool parce que dama jaaxle ñu ngi jooy ci xale yi jóge ci bitim réew maanaam ci sud bi dans les pays dans la sous-région ñëw fii ne dañuy jàng alxuraan waaye à d'autres fins di jooy en même temps suñu doom yi nga xamante ne ñu ngi dem vers le nord ñu leen di rapatrier te xalaat nañ xale yi ñu indi fii ñu delloo leen seen réew donc on ne peut pas vouloir une chose et son contraire yow nag banqaas bi nga yor il est très normal képp koo xam ne sénégalais la ànd ak xale di jéggi frontière bi dem il est question mu prouver le degré de familiarité avec cet enfant-là avec des papiers en bonne et due forme te buy dellu si waat mu war a dellu si sans xale boobu il faut mu dem jëliwaat ko wala mu prouver fan la ko teg
au moins il y aura rétention, au moins un garrot qu'on a fait pour éviter ce flux-là. dinaa ñëw tamit ci xale yi nekk dans la diaspora nga xamante ne seeni pièces d'identité seeni passeport yëpp réer ba nga xamante ne ils sont pratiquement condamnés à rester là-bas définitivement parce que mënuñu prouver lu bëri. Je crois qu'au moyen d'empreintes digitales on pourrait les reconnaître avec un papier valable boo xamante ne yónnee nañ ko Sénégal ñu mën a amaat un enrôlement pour leur pièce d'identité mën a defar seen passeport ñibbisi. Autre chose, en ce qui concerne la police dafa nekk une entité vraiment précieuse pour les citoyens. Est-ce qu'on ne peut pas avoir des actions avec les citoyens di def des activités yoo xamante ne day tax day wàññi sax la crainte bi citoyens yi am envers les policiers ñu mën a nekk des frères et sœurs et faire de sorte que dans chaque zone ñu ànd di démanteler les refuges des délinquants et faire de sorte que convivialité familiale boobu fraternelle boobu fexe ba police bi ci boppam bi nekk ci gox bi dina dem ba répertorier bépp citoyen bu fa nekk nga xam ne bépp appel de secours bu am police bi dinañ xam telle personne moo woote. Je crois que loolu dina mën a wàññi cette délinquance là cette insécurité. Merci bien. Alassane Niang, vous avez la parole. Anta Dia se prépare. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Monsieur le ministre, dañ lay jaajëfal ci liggéey bi di la encourager nga gën a dëgër ci yoon bi nga nekk parce que xam nañ ni moom mooy yoon bu baax bi mais on a espoir ak vous connaissant am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Monsieur le ministre, dama bëggoon ñu waxtaan par rapport à la situation des Sénégalais qui quittent la Gambie pour venir au Sénégal ou vice-versa. Les Sénégalais, les Gambiens, même chose également pour Sénégalais yi dem Gambie. Am nañ yaakaar que ni pour la Gambie dañ ko considérer comme. La technique s'il vous plaît. La technique, veuillez couper vos micros. Allez-y, nous allons rajouter quelques secondes. Merci beaucoup. Am nañ yaakaar que ni la Gambie dañ ko traité dina am traitement spécial am na benn situation boo xam ni ça a été très longtemps négligé et pourtant ça a impacté